أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم mbokku jullit yi mbokku àdduna bi rawatina ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di safoo seen chaîne bi di Chamch TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar te di leen baalu àq bu baax a baax di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal ñuy ñaan yàlla mu guddal fan yi ñaan ko mu wéral cër yi waaye yokk sutura bi te defal ñu teraanga àdduna defal ñu teraanga alaaxira ñaan ko it mu sàmm ñu ci zahir waaye tamit mu sàmm ñu ci baatin macha allah taxawuñu waaye tamit làq ñu fi nga xamante ni ko mag ñi di waxee làq ñu fu yàq eggul macha allah mu mel ni donc mbir la moo xamante ni mbir mu ñu miinoon la amaana toogoon as diir goo xamante ni ñëwuñ ci woon waaye yaakaar naa defoon nañ benn vidéo expliquer un peu le pourquoi donc jaraatul ñu siy ñëw waaye sant yàlla bi mu ñëw kàttanalee waaye tamit dooleel ñu ba ñu mën ko reprendre insha allahu rabbi bu ko defee rek xam naa tey dañuy fas yéene waxtaan comme niñ ko waxoon bële passé ci njëriñu ilayhi yashadu kalimu tayibu wal amalu saalih yarfau dinañ ci waxtaan insha allahu rabbi indi ci lu mot fukki njëriñ ci kàttanu yàlla waaye également dinañ indi loo xamante ni parce que ñu koy laaj bari nañ ci ki nga xamante ni dafa am place bu bees waaye tamit ki nga xamante ni dafa am dëkkuwaay bu bees muy kër bu bees bu muy sanc wala dara bëgg yàlla naatal kër gi wala yàlla naatal place boobu noonu incha allah am na si yoon bu am solo bu mag ñi daan indi incha allah rabbi boobu tamit dinañ ko indi tey donc waxtaan bi yaakaar naa tey si ñaari yooyu lay accentué wu bu dee ci baat yële moom mooy juróom-ñaari baat yële gars yi miin ko incha allah dinañ si indi lu tollu fukki njariñ ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala laataa loolu mbokk yi mu mel ni lu ñu baaxoo woon aussi di def la muy nuyu ñenn ñi nga xamante ni amaana xel yi xëy na mën nañ leen jàpp donte ni du ñooñu kese ñooy safoo mbir yi donte aussi du ñooñu kese macha allah ñooy jàpp ci mbir yi waaye li olof Njaay di wax rek kuy lim amaana doo juum waaye mën ngaa bañ a matal donc nuñ koy defee saa su ne xel day dem ci ki nga xamante ne mooy présidente Chamch TV di soxna Ndey Astu depuis France ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu wér a wér xam naa comme na ma ko waxee woon jamono ji xawoon nañu gëj a déggante lool waaye nag muy ci sama foot noonu laay nuyoo également ki nga xamante ni mooy Baye Mamadou Ndaw maa ngi koy nuyu également moom di ko ziar bu wér a wér macha allah di nuyu tamit sama soppey bopp mooy Mam Pate Ñang di ko nuyu di nuyu tamit macha allah sama soppee nu mu tuddati Baye Omar Thiam yaa ngi koy nuyu di ko ziar bu wér a wér noonu la ñu nuyoo mbooleem koo xamante ni yaa ngi saxoo macha allah liggéey bi nga xamante ni di ko safoo liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def muy ñoom Daara Alimul Xabir ñoom Baye El Hadji Diop ak ñeneen ñoom Oumar Gueye ñoom Thierno Thiaw macha allah ak ñi nga xamante ni macha allah dañuy jàpp ci mbir yëpp ba mu egsi fii nga xamante ni egsi na fi mbokk yi ba tey bala maa dugg si la rek ñëw si loo xamante ni xëy na des fois nit ñi dañ ci wax lu bari muy si ñaari aspect la bi si njëkk muy des fois ma jot ay appel yu bari ci comme quoi que séq naag diw ñaanal na ma waaye gisuma ci dara day bari des fois xëy na tontu bi sax mun nay bañ a am ñu jàpp ni dara la fekk dama dul xam li ma siy wax parce que mbir bi mooy déjà je sais pas nag lan lañ waxanteeg ki nga xam moom lañ séqalanteeg ñaan ak yooyu mais nañu xam ni ñaan encore une fois ñaan la tudd c'est pas parce que da ngay séq nit ki forcément dafay am résultat xëy na nag peut-être ñi ngeen tugalanteel mën na am ñu wax la loolu moo tax
mais en tout cas man en ce qui me concerne ak tamit ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla xam naa leen te it loolu la ñuy waxtaanee je sais pas nag ñoom lan la ñuy doxaat la ñuy doxalee feneen mais ñoom it xam naa leen bu baax a baax ni loolu de moo nekkoon seen gis-gis ci mbirum ñaan donc ñaanal naa nit ki ñaanal na ma gisuma dara wax dëgg yàlla man yaakaaruma ni lu nit wala mën a di ñaxtu la parce que na la nit ki ñaanal noonu nga mën a ñaanalee sa bopp noonu sax nga war a ñaanalee sa bopp yow léegi amaana mën nga lottu si ñaanal sa bopp wala am yaakaar si nit nga dem mu ñaanal la loolu kenn terewu ko kenn mais nag boobaa tamit day nangoog du nangu wax dëgg yàlla ci loxo borom bi yàlla subhanahu wa taala la nekk beneen bi muy côté seet dafa am tamit ku ma ko doon wax mais ma ni ko problème mu Sénégal mooy des fois dafa am loo xamante ni dañ koy jaawle mooy lu baax ak lu neex dafa bokk si li ñuy jaawle bi maana maa ngi gis ci TikTok bi am ku doon wax am ku koy jottali mu ni maanaam sëriñ bay wax mu koy jottali mu ni sëñ bi nee na na ngeen moytandiku bu baax a baax njaalo maanaam sëñ bi wax loolu moom tam mu jottali mu ni sëñ bi nee na ngeen moytandiku bu baax a baax njaalo mu ni ko parce que njaalo baaxul mu ni waaw sëñ bi nee na ngeen moytandiku njaalo parce que njaalo baaxul neexul sëñ bi ni ko yaa ma bañ a sax wax ni ko sëñ bi waxee mais maanaam sëñ bi daal wax ko ni ko ñaar ñeme yàlla parce que effectivement baaxul la ko wax mais waxu ko neexul donc muy ñaar yu bokkul baaxul mais neexul beneen bi tamit des fois ma koy tooñ sama mbokk faaleen yi wala jaañeen yi donte dañ ma ciy sànni des fois xeer baal naa leen ko ndax samay kal lañ lu mel ni weeru koor xam nga koor kenn mënta taxaw ni koor baaxul koor baax na mais est-ce que neex na xanaa dëgër fit mais man de neexu si man moom bu dee nag ci ñeneen ñi faaleen yi amul problème na koor neex si yéen mais man moom koor neexu si man mais nag koor baax na noonu la menee ci li muy bëgg a wax muy seet maanaam ñi nga xam dañuy dem di seetlu mu nekk man nag sama moroom ak keneen na ci yam gis nga mbir même boo koy def mu nekk loo xamante ne borom bi yàlla subhanahu wa taala gërëmu ko maanaam du lu dagan sa waay fexeel ba boo cee am bàkkaaru ñàkkat maanaam ñàkk sàmmonteeg tere suñu borom am ca bàkkaar boobu mais bu ci dolli beneen bàkkaar muy bàkkaaru wax lu dul dëgg ñu baal ma ci kàddu gi bàkkaar wax lu dul dëgg parce que mooy di jéem a daganal li nga xamante ne dafa xaram seet moom ak bu mu ci mën a nekk ala kulli xaal dafa xaram kooku ñu wax ko mu neex mu naqari mais loolu moo am ñu wax ko mu neex ak mu naqari moo am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis am na ci mooy xadis ba léegi man ataa waaw yaakaar naa man ataa kaahinan su ma juumul noonu loonu aw arafan fa saddaqahu bi ma yaqulu faqad kafara bi ma unzila ala muhammad yaakaar naa loolu la faqad kafara bi ma unzila ala muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nee na ki nga xamante ni dafa dem ci gisaanekat dem ci seetkat mu wax ko maanaam te lam koy wax waxuma mu bañ a kii de wax ba nekk dëgg donc foofu nga fay déggee ni maanaam wax ji am autant pour moi mais yow nga gëm ko di dëggal lim la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weddi nga li ñu wàccee ci yonente bi weddi nga li ñu wàccee ci moom donc mooy weddi nga lan weddi nga diine ku weddi diine nag wax dëgg yàlla dootoo jullit kon donc ñu dégg si kii dem ci seetkat ci gisaanekat mu gisaaneel la wax la nga gëm ko mu wax la yow nga gëm ko na la leer ni yow weddi nga l'islam loolu moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale donc seet moom dafa xaraam léegi nag ki nga xam ne moo koy def loolu responsabilité moo engagé wu yoon kenn nekku ci honnêtement kenn nit jaroo ciy sonn mais wax dëgg yàlla taxaw bëgg ko daganal kooku moom mënta nekk amul man sax bu ma ko defee woon amul te yàlla nañ ci yàlla musal xanaa kay la réccu la weesu la ñuy réccu mais lii ñaar ci kanam moom wax dëgg yàlla danañ ci sàmmante keneen ak keneen kuy dégg mooy loolu gis nga doomu aadama jullit da ngay wakkilu ci borom bi yàlla subhanahu wa taala allahu la ilaha illa huwa wa ala allahi falyatawakkal muminin wakkilul ci borom bi yàlla subhanahu wa taala nga ñaan mais seet moom ala kulli xaal nañu xam ni dafa xaram loolu moom wax dëgg yàlla kenn mënu ko daganal ñu waxante dëgg rek te yàlla rek tax voilà léegi tey kon li ma ko expliqué woon dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u muy juróom-ñaari baat mbokk yi te niñ ko waxee insha allahu rabbi dinañ si indi fukki njariñ insha allah fukki njariñ dinañ ko ci indi bi ci njëkk d'habitude xam naa nag
ñi nga xamante ñooy homme d'affaires yi d'habitude ñoom ñoo koy gën a soxla waaye képp koo xamante ne da nga nekk ci yoon boo xam ne yoonu utu alal la nekk ci milieu boobu encore une fois comme ni ma ko waxee woon keroog nit ku nekk tamit booy ñaan da ngay ñaan li nga xamante ni xëy na yanu na maanaa noonu laa ko doon expliquer tey par exemple man nekkuma ci wàllu njaay ak njënd ko oto dara ma ñëw rek bëgg a toog évolué wu ma ci milieu boobu naan damay def sirru boo xam ne nañ ma boo ko defee da ngay am oto yu dul jeex ma topp ko ci noonu rek naan damay am ci oto yu dul neex du yomb de xanaa ma dem liggéey ji peut-être ak na ma ko waxee woon ca lu mel ni combat yaawu jaal baag Balla Gaye baag na ma ko yooyu yaa xanaa ñëwoon naa si ñëwati donc juste pour wax ni tamit bu ñuy ñaan dafa am lu ko jiitu muy jëfe parce que borom bi yàlla subhanahu wa taala li ñuy wax la nga mënal sa bopp wax dëgg yàlla da ngay bàyyi nga def ko léegi nag la nga xam mënuloo ko sa bopp soo ko soowee incha allah moom mu ñëw buux la sëriñ Cheikh daan na koy wax mu ni yàlla bañul dimbali ki tëdd mais ki nga xam ne jug na bay jéem kooku la xamul nu mu koy def donc ki nga xam ne dafay yëngatu ci yoonum utub alal surtout homme d'affaires yeeg ñeneen ak ñeneen mën nañ jël baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wala amalu saalihu yarfa'u mu bind ko ñaata mu bind ko 100 fois ñaar nag la koy def benn 100 bi da koy bind def ko ndomba wala mu def ko téere di ko takk beneen 100 bi nan la koy def da koy def njaq di ko sangu saa su jeexee defaraatal beneen 100 nga bind parce que bariwul bindaatal di sangu bu ci dolli ndox bu ci dolli dara fu mu jeexee jëlaatal nga sanguwaat bindaatal beneen nga sangu léegi nag 100 bi nga xam ne moom ngay takk li ci gën boo ko amul nag mën nga ko bind noonu rek takk ko mais li ci gën mooy nga ëwee ko daru xaru tabaski maanaam xar boo xamante ni tabaski lañ ko jëfandikoo nga ut ci der boobu noonu macha allah nga ëwee ko téere bi bu ko defee mën nga koy takk ou bien bu dee da nga yor coffre wala dara mën nga ko fa di def incha allah yaakaar naa leer na baatu ilayhi yasaadu kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfau mën naa ko épeler bu fekkee pour ñu xam nuñ koy bindee après dinaa si ñëw kon voilà su fekkee soxla jar na ko rek après ñu wax ci incha allah ñu ñëw bu boobu jàllee aussi ki nga xam ne ni may wax dafa bëgg daaba mooy waruwaay moyen de déplacement moo xam muy ki nga xamante ni dafa bëgg oto ki nga xam ne dafa bëgg moto ki nga xam ne dafa bëgg vélo ki nga xam ne dafa bëgg fas ki nga xam ne ça dépend ci li nga xamante ni moom la bëgg incha allahu rabbi moom day bind baatu ilayhi yasaadu kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfau ñaata yoon la koy bind moom da koy bind 99 fois moom da koy bind 99 fois bu ko bindee incha allahu rabbi moom tamit 99 fois moom it ñaar la ciy bind maanaam ñaari 99 je veux dire benn bi da koy takk beneen bi da ciy naan di ci sangu léegi bu dee ki nga xam ne par exemple moom oto la bëgg dañ ni day bind 99 bi mu takk beneen 99 bi su ko bindee ba pare da ciy xaaj maanaam da ciy tànk lu tolloog butéel beneen bi ci tegu moom na ko jël mu jaxase ci li ñu tudd maanaam ndoxu radiateur am na ñu neen ndoxu radiateur ngay ut nga boole koog moom di ci sangoo beneen bi nga xam ne amul ndoxu radiateur nga ciy fas yéene di ci naan incha allahu rabbi boobu bu dee ki nga xam dafa bëgg oto la ki nga xam nag dafa bëgg par exemple yeneen daaba yi bu mu si mën a doon bu dee vélo la day jéem a ut wala moto ci weñ la mu soxla mu xoojaale ko ci saafara bi di ci sangu bu dee ki nga xamante ni nag ab fas la bëgg wala moo xam mbaam je sais pas lu mu si soxla day dàq ci karaw gi boole ko ak moom incha allahu rabbi di ko sangoo mag ñi daan nañ koy utiliser encore une fois dama ciy préciser chaque jour dama ko doon wax dinaa si ñëwaat ñaan la tudd yii ay tegtal la yu mag ñi daan jëfandikoo noonu la ko nit ñi di jëfandikoo ba tey di ci gis résultat noonu tamit la koy nit di jëfandikoo du gis dara yàlla xam parce que mbir mi li may wax saa su ne mi ngi aju ci gëm am na ki nga xam da ko gëm bu koy jëf di ko gis mais ki gëmul wax dëgg yàlla bu mu ci perte temps moom honnêtement parce que bu ci am ñaan moom bu ñu la mën a jox
boo ci amee dut rek loolu mooy secret ñaan dëgg-dëgg bis boo amee dut bàyyil xam nga gëm du force loolu yàllaa xëy gis nga ñaan bu ñu la jox ak ku la ko mën a jox une fois nga am si yaqin rek defal ala kulli xaal da ngay gis résultat mais gis nga boo amee dut probabilité pour nga am day jafe bàyyil parce que moo tax ñuy indi yu bari façon yu bari parce que yàlla mooy def peut-être nga dégg beneen boo xam da nga koy dégg rek mu am lu mu def si yow kooku moom bu amee rek mën nga ci sawar voilà kooku mën nga ci sawar voilà donc ñëw naa ci deuxième bi su ma juumul waa amul problème dinaa si ñëw incha allah ñu baal ma maa ngi doon liiraale quelques commentaires yi parce que munu ci ñàkk kii ni ma dee koy defaale TikTok waaw bon kon bàyyi ma jéemaale ko rek donc ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalih yarfa'u donc boobu yaa ngi koy def 99 fois pour daawa bi bu fekkee ki nga xam ne nag moom mi ngi bëgg maîtriser ay employés am par exemple nit koo xamante ni waa incha allah kon naa koy wax waaye nee na plateforme yëpp laa koy war di sànni léegi parce que dafay baax Chamsi Asrar imposé wu ndeysaan waa macha allah yàlla na ci yàlla def sutura seen yéene la rek ak waa abonné leen partagé leen dinaa koy wax maa ngi jéggalu kon dinaa koy wax dëgg yàlla wóor nga ma ci suuf waxtaan seeg man dinaa koy wax donc dee leen abonné dee leen di partagé nee na ma koy wax donc muy dem ci plateforme yëpp incha allah amul problème voilà bu fekkee nit koo xamante ni yàlla da ko def nga am ay surga par exemple wala nga am ay employé yàlla defoon la nga nekk chef d'entreprise wala nga nekk benn DG wala sax peut-être nga nekk dans le cadre dans le secteur informel peut-être foo tamit nga fa nekk DG et tout ça mais daal yaa ngi liggéeyal ay nit bëgg nga ñi ngay liggéeyal ñu weg la bëgg nga mu am benn respect bu am sa diggante ak ñoom donc loolu yëpp macha allah lu mag ñi daan def la également ci baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u mag ñi daan nañ koy utiliser également yoon boobu noonu daan nañ koy def boobu na lañ ko daan def dañ ko daan bind 55 fois astaghfirullah 88 fois ñu baal ma boobu dañ ko daan bind 88 fois maanaam juróom-ñett fukk ak juróom-ñett muy 88 fois ngay bind ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u dañ ko daan bind bu ko defee insha allahu rabbi yaa ngi koy bind bii tamit ñetti yoon bu la neexee benn 88 bi fexeel le tout ba nga def ko ndomba mais ndomba ñaari gaaw nga koy def ñaari bopp tant que nekkoo ci entreprise wala ci milieu bi nga xam ne yow ñooñu yoon fa nekk jarul ngay seere ñaari gaaw yi mën nga seere benn bopp bi mais saa soo nekkee ak ñoom seereel ñaari bopp yi beneen bi si tegu mën nga ciy fas yéene di ci sangu mais bu ci naan da nga ciy sangu te bu ci naan nga wut ci benn butéel boo xamante ni bu la neexee bu fekkee am nga possibilité ci ndox bi nga xam ne ni say employé ak ñooñu ñu ngi koy naan ak yooyu nga ko ciy def tuuti ñu ciy naan wala bu dee lekk ak yooyu nga ko ciy def beneen ba ca des defal la tout nga suul ko ci bërëb bi ngeen nekk bi ñuy liggéey incha allahu rabbi doomu abonné waa dinaa la abonné incha allah donc beneen bi ci tegu nga def la tout nga suul ko ci bërëb boobu noonu incha allahu rabbi amaana bu ci borom bi yàlla subhanahu wa taala dafay xéewal yàlla bu ci defee xéewal voilà mën na am ba ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal incha allahu rabbi xëy na coow mën na faa bañ a am waaw bu ci yàlla defee xéewal coow mën na caa bañ a am maanaam juboo dana fa am da ngeen nekk ci jàmm da ngeen nekk ci salaam incha allah bu ànd ak ndogalu sunu borom encore une fois ni ma koy waxee su ànd ak ndogalu sunu borom mën na am juboo voilà ok xam naa nee na connexion bi la woon kon maa ngi jéggalu xaaral ma xool ko tuuti
j'espère bien que baax na su baaxul rek ngeen signalé ma ko si commentaire yi incha allah bala ñoo gën a sori kon bu baaxul teel leen ma ko signalé donc voilà donc boobu 88 fois nga koy def nee naa nga def ko nga bind ko ñetti yoon ilayhi yashadu kalimu tayyib wala amalu salih yarfa ki nga xam dafa bëgg a maîtriser ay employé am daan nañ si sax jaar yoonu boo xam te ne pour donte ci nit maanaam tasxiir mais loolu xam naa après dinañ si ñëw beneen yoon donc boobu la bu dee ki nga xam tamit day ñaan yoonu ñaanu gudd fan la naam gudd fan borom bi yàlla subhanahu wa taala kese kottu rek dong moo ngi ko yor mais yoon la également bi nga xamante ni mag ñi daan nañ ci aw di ci ñaan li nga xamante ni mooy gudd fan donc bu dee yoonu gudd fan bi dañ daan jël mbir mi bind ko 55 fois baatu ilayhi yasadu kalimu tayibu wala amalu saalih yarfau dañ ko daan bind combien de fois 55 fois daan nañ koy bind benn di ci sangu beneen bi ñu ci faral di naan di ci sangu di ci naan beneen bi ñu takk ko voilà beneen dañuy sangu di naan beneen bi ñu takk léegi bu dee ci wàllum gudd fan da ngay demaale ci garabu guy nga ut ci xas mi bi nga xamante ni da nga ci sangu di ci naan nga def ci nu mu tuddati nga def ci xas mi di ci faral di sangu di ci naan def ci xas bu yem rek beneen bi nga xam da nga koy takk nga ut ci maanaam boo amee reenu guy bu génn nag par exemple boo gisee reen bi bul gas di nga ko gis mooy bii nekk ci kaw noonu xaw fël nga dagg ci tuuti boole kook téere bi insha allahu rabbi yoonu ñaan la pour gudd fan amaana bu borom bi yàlla subhanahu wa taala nangoo mën na la ci dimbali insha allah bu nangoo donc mooy ñeenteelu njëriñ bi ci baatu ilayhi yasxadu kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfau noonu la ñuy ñëwee tamit ci juróomeel bi muy ki nga xamante ni dafa gis ni ay mbiram dafa tëju maanaam koo xamante ni day sàkku wërsëg voilà gis ni ay mbiram peut-être moom dafa tëju donc kooku da koy def ñaata 44 fois kooku da koy def 44 fois baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u baatu donc 44 fois la koy def insha allahu rabbi nu muy koy defee maanaam baat bi lay jël mu bind ko 44 fois gars yi bu fekkee dafa déconnecté wu ci YouTube bi yaakaar naa mi ngi jàll direct ci YouTube Shamsi TV bi bu déconnecté woo rek ngeen teel ma wax TikTok bi également tamit j'espère bien que mi ngi fay jàll pour ma dalal xel donc sama waa ji waaw WhatsApp moom autant pour moi Facebook bi jàll ma ko incha allah prochaine fois dinaa ko jàllale Facebook parce que plateforme pour streamer bi yaakaar naa dina mën a demaale Facebook incha allah en même temps pour ku ci nekk fi nga ko mën a jëlee rek si kàttanu yàlla ñu jëlee fa mais pour ñi nga xam tamit dañuy doog a dugg si parce que maa ngi gis ñenn ñi sunu concept après dinañ si ñëwaat objectif bi également dinañ si ñëwaat voilà parce que comme li kii di wax naam sëriñ si bari nañ torop mais ñun duñu sëriñ nañ ko xamee tamit noonu à chaque fois ñun jeunes yi entre sunu biir nañ leen waxtaan duñu sëriñ dañuy laayante biir parce que li may wax ni lu ñu borom bi yàlla subhanahu wa taala baaxee la ñu ñëw partagé ko noonu la amee ñuy déglu ñoo xamante ne ñoo ñu ëpp xam-xam téeméeri junni yoon amuñ sax xam-xam ñun maanaam li ñu xam xaajaatam xamuñ ko xëy na yàllaa ñu nattoo ñu toog di ko jàllale nii rek mais ñoom it ñoom ñëpp dañ leen di tijjil buntu yi incha allah képp koo xamante ni bëgg nga dugg am loo joxe boo wootee ci numéro après di nga dugg bu la neexee tamit en direct mën nga dugg bu dee ci TikTok bi bu dee ci YouTube bi mën naa joxe après numéro 77 429 03 91 kon bu ñu demee ba si kanam ku mën a dugg joxe chaque jour noonu lay demee du man maay sëriñ bi taalibe laa comme yéen ñun ñëpp ay mbokku taalibe lañ yu toog defuñ ko pour affaire de sëriñ ak yooyu déedéet ay mbokku taalibe yu toog lañ pour laayante biir mbir mi tamit ñu wax ni boo defee ay tegtal la yu fi ne day amam du am borom bi yàlla subhanahu wa taala moo xam ñu baal ma ci leeral bi mais dafa am ñenn ñu dugg peut-être ñoom laa doon xaw a leeral laatal loolu rek pour bañ ñu xaw a ñu réeroo daal si kàddu voilà c'est ça donc wërsëg bi yaa ngi koy bind 44 fois
takk naan sango baatu ilayhi yasadu kalimu tayibu wala amalu saalih yarfau nga bind ko 44 fois boobu pour kan la pour ki nga xamante ni dafa jékki-jékki ay mbiram yépp tëju mu naan fu ma fëgg mu dëgër ñu naan ko catlaak rabala téyeeg lii la lu muy yóotu mu yàqu maanaam lu muy yaakaar dem ba foog ne dana ko jot du ko jot lu mu yóotu lu ne rek ñàkk ko et cetera donc yooyu yëpp la làmboo boobu noonu donc yooyu yëpp la làmboo voilà boobu donc yooyu yëpp la làmboo léegi bu dee kaa boobu noonu da ngay jël baatu ilayhi yasadu kalimu tayyib wala amalu saalih yarfau nga jël ko léegi bi ngay sangoo loo koy booleel da nga koy booleeg xobu siddéem nag comme na ma leen ko waxoon bële dara gënu ko si boo xamante ni da nga si ut bi jant bi di fenk ak bi nga xam jant bi di soo booy sangu nga jaxase maanaam bi jant bi fenk bi boo koy sangoo yaa ngi koy sangoo bi jant bi di soo bi nga utoon bi jant bi di soo boo koy sangoo yaa ngi koy sangoo bi jant bi fenk yaakaar naa am na ñu ko jotoon a mos déggante nañ si donc boo jëlee ilayhi yasadu kalimu tayyib wala amalu saalih yarfa'u 44 fois cangaay bi donc noonu nga koy defee voilà bu dee nag juróomeel benneel bi day ñëw si ki nga xamante ne par exemple dafa am njaboot dafa am ay doom voilà ba tey koo xamante ni daal même bu dul ay doomam ñëpp ci kilifteefam lañ nekk mooy seen kilifa ñuy ay njabootam mu bëgg seen ànd neex mu bëgg ñu juboo xuloo du am xiiroo du am ŋaayoo du am muy bari na léegi da ngay gis ku lay woo di sew c'est-à-dire que ni la samay doom on dirait que bokkuñ sax ndey ak baay ku ci gën a bañ sa morom nga ni kii la xiiroo ŋaayoo matin midi soir des fois mu nekk loo xamante ni Ba Issa Diop Ba Issa maa ngi lay nuyu di la ziar Ba Issa après live bi net bu jeexee rek woo ma incha allahu rabbi dama perte sa numéro daa mel ni bu jeexee rek woo ma donc ilayhi yasadu kalimu tayyibu wala amalu saalih voilà koo xam ne danaan samay doom yi dafa mel ni bokkuñ ndey ak baay bañante xeetu bañante goo xamante ni te nag mbokk yi seytaane effectivement da koy def cat da koy def surtout cat da koy def bu baax a baax a baax noonu tamit également la ko liggéey di defee donc li ko mën a def bari na franchement li ko mën def bari na loolu sax mais bu mu ci mën a doon rek bii yoon la bu mag ñi daan def pour jubóole seen njaboot ba ci ki nga xamante ni dafa am ñaari soxna ñetti soxna ñeenti soxna bëgg ñu juboo bokk benn kër nga bëgg ñu juboo bëgg la jàmmal ah macha allah kër gi neex donte ñu mel ni Vieux Ndiaye ak ñoom Baye Mamadou Ndaw nga xam ne ñoom jàmm neexu leen ñoom nee nañ kër gi bu juboo bu soxna yi juboo rek kër gi du neex day baax des fois ñuy laawante ñoom sànnikatu xeer lañ man ñemewuma lool man tapet bi moo tax sax ci benn laayam waaw kon boog si benn laa amagul da ngay bind ilayhi yasadu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u yaa ngi koy bind 33 fois boo ko bindee 33 fois nga jël ko def ko ñam nee nag bii li ci gën mooy saafara bi defee ko ndoxu bon lu jafe la nag ki nga xam dafa am ndoxu taw bu njëkk ci taw bu jógee direct même bu bariwul mu toqal ko ci baax na soo amul ndoxu taw boobu utal ndoxu zam-zam soo amul ndoxu zam-zam nga ut ndoxu teen ndoxu taw wala ndoxu zam-zam wala ndoxu teen yooyu moo ci gën taw zam-zam wala teen incha allahu rabbi yooyu moom moo ci gën quoi moo ci gën boo ko mënee am mën nga ko def yaakaar naa leer na baatu ilayhi yasadu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u nga bind ko 33 fois 2 fois benn bi da nga koy def saafara boo xamante ne defal le tout na dem ci seen ñam ñu jëfandikoo ko moo xam dañ koy naan moo xam dañ koy lekk ñu jëfandikoo ko beneen bi nga def le tout na nga ko takk bu la neexee tamit soo ko mënul takk li nga xamante ni par exemple bu dee koo xam da ngay jënd saaku ceeb ñu koy jëfandikoo tamit mën nga ko jël ko teg ko ci saaku ceeb bi saa su jeexee rek booy teg beneen saaku ceeb nga jëlaat téere bi def incha allahu rabbi kër googu borom bi yaa subhanahu wa taala dina ko naatal
mais également xuloo ak xiiroog ŋaayoo bu àndeek amina sunu borom mën na faa yomb insha allahu rabbi maanaam juboo mën na fa yomb ay xiiroog ŋaayoo mën na fa borom yàlla subhanahu wa taala mën na la ci musal beneen bi muy ba tey juróom-ñaareelu njëriñ bi ci ilayhi yasadu kalimu tayibu wala amalu saalih yarfau muy ci Bayre Njaay également lay dem ñu dem si Bayre Njaay boobu nit ki mi ngi koy bind 22 fois la koy bind 22 fois su ko bindee 22 fois bii nag da koy bind ñetti yoon 22 fois baatu ilayhi yasadu kalimu tayibu wala amalu saalih yarfau juróom-ñaari baat yooyu mu bind ko 22 fois 3 fois la koy bind 22 fois bu ci njëkk da koy jël mu takk ko léegi bi muy bind nag pour takk boobu maanaam baat yi du takkaloo maanaam ilayhi bi xam nga ni ngay bindee alif mu isolé après nga bind laamun bi yaa un ak halko un bi mu nga xam day takkaloo léegi nag boobu yëpp comment dirais-je yëpp ngay tàqali baatu alif bi da nga koy bind mu séparé wu lam bi nga bind ko mu séparé wu yaa bi nga bind ko mu séparé wu halkubeer bi noonu beneen yaa bi soit ayn daal alif laam kaaf laam miim alif laam taa tànk yaa ba waawun alif laam ayn miim laam alif laam saat alif bi koy xëcci laam ak xaaun mooy ab lonk yaa ra fa ayn ak nu mu tuddati xaaun bi léegi yooyu yëpp da nga koy tàqat la nag nga ëwee ko morceau bu weex takku ko ci place bi bu dee Bayre Njaay chaque jour boo xëyee utal parfum rek nga ñam nga kii ko ci tuuti voilà li waa ji di wax nga nee na chaque jour boo xëyee rek nga ut parfum nga ñam ko si tuuti rek incha allah boobu mooy bi nga xamante ni moom ngay takk beneen bi da nga koy faral di ci sangu beneen bi da nga koy faral di ci sangu bi ngay sangu yaa ngi ciy boole li gën mooy waswasoor bu sax ci juróom-ñaari gétt waswasoor bu sax ci juróom-ñaari gétt voilà waswasoor bu sax ci juróom-ñaari gétt moo gën su fekkee amoo waswasoor bi sax ci juróom-ñaari gétt nooy def boo amul boobu léegi yow yaa ngi jël voilà ñu ngi jël góor kilifa gi bismillah boo amul waswasoor bu sax ci juróom-ñaari gétt nga boole ko béréwér-ngel léegi béréwér-ngel bi nag noo koy utee da ngay ut ginaar bu xonq séq bu xonq nag lay nekk da ngay ut ginaar séq bu xonq ut xaalis mais na nekk bu xonq tamit comme dërëm wala ñaar dërëm ba ci juróom nga ut sukkar ut xorom nga ut sukkar ut xorom ut dugub maanaam pepp donc sukkar ak xorom ak dugub soo eggee da ngay rendi ginaar gi sànni ko léegi ni muy tëbee noonu fépp fu deret laal xàmmel comment dirais-je béréwér-ngel boobu soo paree nga jël li nga utoon muy xaalis bi dërëm bi wala ñaar dërëm bi xaalis bu xonq bi ak sukkër bi ak xorom beeg ceeb bi nga jël ko nga wis ko foofu nga wisee foofu léegi nga commencé na dagg fi nga xamante ni moom la laaloon léegi béréwér-ngel boobu ngay jël boole ko saafara bële insha allahu rabbi di ci sangu boole ko ak parfum tamit bu neex rek insha allahu rabbi sans alcool nag moo gën di ko sangoo beneen bi des moom ngay faral di ci naan insha allah dina permettre booy wax amaana mu neex ñi ngay waxal te du leen gaañ yaakaar naa boobu moo nekkoon juróom-ñaareel bi ñu ñëw si juróom-ñetteel bi
juróom-ñetteel bi également day dem si bayre mais bayre boo xamante ni bii bayre nit la pas bayre njaay mais ki nga xamante ni dafa bëgg am baat te fu mu nekk ñu koy tudd ba pare mu am fa cër ñu wekk ko loolu yaakaar naa politiciens yi ñoom bëgg nañ ko lool sax politiciens yi bëgg nañ ko lool nga bëgg peut-être ñu weg la fi nga nekk am fa baat lool sax insha allahu rabbi mag ñi daan nañ koy awal yoon bii boobu mettiwul yaa ngi bind baatu ilayhi yasadu kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfau yaa ngi koy bind ñaata yoon juróom benn yoon nga koy bind soo ko bindee juróom benn yoon benn bi da nga koy takk léegi bi ngay takk su fekkee mën nga am tobb garab tobb kàdd nag moo gën yaakaar naa sama mbokk yi kay parce que man en personne tobb xaw ma ko sax honnêtement dañ ma koy kii nag mais maanaam par exemple man su ma demoon ba egg sax ni la lii mooy tobb man xaw ma ko franchement xaw ma ko am naa ciy tegtal yu bari nag mais xamuma ko mais ci garab daal sax yaakaar naa ku mel ni Baye Mamadou Ndaw wala keneen bu duggoon wala Baye El Hadj Diop ñoom dinañu ko gën a leeralal parce que am na boo ko utoon nit moom dina la ko utal mais am na ñoo xam ñoom dañuy dem ba ci àll bi te ñi may déglu ñu bari xam naa ñu xam nañ ko ku ci mën après dugg leeralal ñu ko rek nu muy mel dëgg-dëgg moo gën des fois nit dina ñëw indi ni ma lii nag tobb la affaire yooyu mais awma ci certitude wala góor gi sax su ma ko mënoon kii xëy na moom su ma ko woon dinañu expliquer à la lettre dinaa ko jéem a dugal incha allah mu jéem ñu ko expliquer ba nga xamante ni duñ ko jaxase daal foofu laa doon waxee moo tax donc tobb boobu bu ko defee incha allah rabbi ñu ni moom nga koy booleel benn bi beneen bi kàdd na ngay ut mais xobu kàdd nga ut ci ñaata juróom benn xob soo tee juróom benn xobu kàdd nga boole ko moom di ci sangu incha allahu rabbi waaye tamit di ci naan yàlla mën na la dimbali booy tamit ngay sangoo day amale parfum effectivement day am parfum yàlla mën na la dimbali nga nekk nit koo xamante ne nit ku ñu wekk lay doon nit ku am baat nit koo xamante ne incha allahu rabbi soo waxee daañu la déglu bii tamit su fekkee nit la koo xamante ni tamit également da ngay dem ci benn place mbaa ngay dem ci benn bërëb boo xam ne dañ la fa invité muy koo xam ne par exemple dafa pare woon pour dem benn émission wala muy dem benn rencontre wala benn conférence benn cérémonie et cetera benn xew mu bëgg foofu muy dem bu demee nit ñi tamit maanaam lépp luy loraange muy feebar ak lu mu mën a doon du ko fa dal waaye tamit lépp luy xéewal luy bàyyi xel luy teraanga ak maanaam ak yëkkati tamit mu am ka fa saf nit ñi également surtout jigéen ñi bëgg defante yi ñoom baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalih yarfa'u dañ koy bind ñaata juróomi yoon am na bu ma tëb juróom-ñaareel yoon bi boobu dinaa si ñëw boobu pour ñuy football la boobu buuñaa la bokkul ci fukki njariñ yi ma indi woon mais dinaa si ñëw juróom-ñaari yoon bi donc insha allahu rabbi kii mi ngi koy bind donc juróomi yoon benn bi maanaam da kay takk beneen bi macha allah mu naan ci sangu ci bala moo dem fukkeel bi nag muy sama mbokk yeeg ñeneen ak ñeneen ñi nga xam dañu toll ñun ci sàkko xam-xam di jàng bëgg a xam insha allahu rabbi bu la borom bi yàlla subhanahu wa taala dimbalee mën nga jël bind baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalih yarfa'u waa kii mu ni nga kii effectivement dama ci juum voilà mais benn la rek numéro Serigne Cheikh la waaw benn la mooy sama numéro rek baatu donc ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalih yarfa'u da koy bind combien de fois da koy bind bii pa juróomi yoon astaghfirullah ñeenti yoon 4 fois la koy bind su ko bindee 4 fois bii da koy naan léegi nag de préférence ou bien li nga xam te ne mënta ñàkk bu fekkee mënu koy def chaque jour na koy def les dimanches et les jeudis bu yeewoo dimanche première heure ku am sa doom mën nga ko defal kiis la dina neexal xelam dina ko dimbali insha allahu rabbi li mu jàng du ko fàtte donc bu dee baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyib dinaa ci indiwaat tamit beneen buuñaa si côté boobu
donc baatu ilayhi yasadu kalimu tayibu wala amalu saalih yarfaahu bu ko defee mu bind ko ñeenti yoon su ko bindee ñeenti yoon léegi bu xëyee day ut lem pur wala tàndarma bu ko defee bu dee tàndarma da koy def ci kaas léegi mu jël ci saafara si mu sotti mu naan su paree mu jël tàndarma bi yëy su fekkee tamit mën na am lem moo gën da koy booleeg lem di ko def chaque jour léegi bu yeewoo rek fajar bi bala moo sëlmu bala moo sangu bala moo wax ak kenn na def lii ma wax nii ba pare insha allahu rabbi amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala mën na ko dimbali ci maanaam en tout cas côté kiis insha allahu rabbi beneen bi tamit daan nañ koy def buñ daan jàng dañ daan wax pour nga bañ a fàttali li ngay jàng da ngay jël sa ñaari baaraam yi nii nga def sa nuquri uka fala tansha nga def ko nii defaat sa nuquri uka fala tansha def ko nii sa nuquri fala tansha nga def ko ñetti yoon def ko nii daan nañ koy def ñu ni boo ko defee insha allahu rabbi amaana lépp lu xas ba dugg sa bopp moom dootul génn ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala waaye nag ki nga xam ne moom dafa bëgg lu mu tiim gaaw ko mokkal nañ fexe ba ñëpp mokkal fa fahamnaha suleymaana wa kullan aataynaa xukman wa ilman wa saqarna maa daawuda jibal yusabbixna wa tayra wa kunna faacilin boobu baax na am na beneen ñaantam bi maanaam mooy yaa xayu yaa qayyum yaa rabbi Moussa wa Haarun ak ba ñaan ba jeex du ñàkk di leen siy ñëw mais fa fahamnaha suleymaan ku ko mën chaque jour nga koy def 9 fois soo mënee bind ko tamit di ko boole ak lem di ko naan waaye loo yàkkamti boo yeewoo def ko 9 boo tëddee def ko 9 insha allahu rabbi loolu naqari xel di nga gis ni que ni di nga ci gis amélioration insha allahu rabbi fa fahamnaha suleyman wa kullan aatayna xukman wa ilman wa saqana maa daawuda jibala yusabbihna wa tayra wa kunna faa'ilin insha allahu rabbi ku koy faral di def amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala dimbali la xam naa nag laataa may ñëw bu fekkee dinay amay question après pour ma ñëw si mais laataa boobu insha allahu rabbi su fekkee ni que ni comme niñ ko waxee woon mooy bi nga xamante ni day jàll ci allo Baye Omar sant ziar naa waa si jàmm allo ah da ngaa yaakaar ni boîte vocale nga dugg déet waay ah coupé na sax nag voilà bii dafa nekk ci ki nga xamante ni da nga am place bu bees mbokk yi déglu leen tegtal bu am solo la tegtal bu am solo la mag ñi daan nañ koy jëfandikoo waaw mag ñi daan nañ koy jëfandikoo lu bari waaw daan nañ koy jëfandikoo lu bari waa incha allah Baye Omar dinaa la def siñ léegi voilà maa ngi jégalu de bi mag ñi daan nañ koy jëfandikoo lu bari ki nga xam dafa am place bu bees wala mu am kër gu bees mu bëgg kër googu noonu naat wala mu tijji bërëb bu bees place incha allahu rabbi bu dee baare rek ngay wër ci baare place moom jàppal baare place a ngi nii bu efficace incha allahu rabbi boo ko defee place boobu moom du dee wala nga am place boo xamante ne ci kàttanu nag borom bi yàlla subhanahu wa taala encore une fois yaakaar naa jaratul ñuy répété xam nañ fi ñuy waxee beneen bi aussi muy bàyyi laa jóob ak ñeneen ñi maa ngi jégalu ci seen sirru bi may joxe mais foog mu jàll beneen bi muy ki nga xam ne dafa am benn bërëb boo xam da nga koy dégg ñu jox la benn bërëb boo xamante ni ku fa ñëw rek ku ko luyee daanu ñu naan bërëb bi dañ koo yàq dafa yàqu yoon bu gaaw ak ni ci defar bërëb boobu ça existe nag yoon bu gaaw pour defar ko insha allahu rabbi yaa ngi jël mooy awkal lazi marra yaakaar naa gars yi xam nañ ko awkal lazi marra ala qaryati wa hiya qaawir xam nañ ko maa ngi ñëw jox leen suuraat bi jox leen également comment dirais-je verset bi insha allahu rabbi mais awkal lazi ngay bind mbokk yi soo ko bindee ba pare ba mu jeex nag ba aaya bi jeex mooy qaala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir waaw effectivement
ba inna allaha alamu an qala alamu anna allaha ala kulli shay'in qadir nga bind ko ñaata yoon ñetti yoon nga koy bind 3 fois soo ko bindee insha allahu rabbi 3 fois nga ut weewu nag mais weewu nag boo xam nag dañ ko rey ci xew moo xam dëj la moo xam ngénte léegi nag bu dee ki nga xam ne place boo xam dafa yàq bi ci gën mooy nag boo xam ci dëj lañ ko rey place bu ñu yàq ñu ne bii dañ koy yàq ku fi dugg boutique bi day yàqu place bi day yàqu munoo muusa ko moo ci ba nga génn ci loolu yëpp essayé leen bii nii ngeen xool incha allah bu ko laa nangoo yaakaar naa bii moom lu leen neex laaj leen si ku koy defal nit lu la neex laaj si incha allahu rabbi lu la neex laaj bu ko defee nga jël téere bi nga kii ko nga dugal ko ci weewu nag bi léegi nga ut dax boo xamante ne alxames dax yaakaar naa xam ngeen ko pël yi soow yi xam nañ ko ak faale néeg jaañe ñoom jaru nga leen di wax dax yi nekk ci soow xam nañ ko nga ut dax mais dax bi nag yaa ngi koy ut alxames dax bi alxames nga koy ut nga diw ko léegi ci kii bi ci wee bi maanaam doo utee dax bi danga koy diw ci biir paxu wee bi ak wee bi yépp ba mu tooy xëpp nga jël téere bi nga dugal léegi nga jël nag téere boobu yaa ngi koy ëwee sagaru lawbe nga koy ëwee ko sagaru lawbe nga pare nga jël téere boobu suul ko ci place boobu bul ute ci bayre njaay mukk insha allahu rabbi bii moom maa leen ko wax ba pare ni leen lu la neex laaj ci ku jàpp ne sa place dafa yàqu wala da nga deen nag nit xaw ma daan foqeet la moo nangu say client defal lii insha allahu rabbi li waa ji wax venez témoigner bu ànd ak ndogalu yàlla venez témoigner te kuy témoigner nag na nga indaale dara waxuma témoigner kii kese de témoigner kuy témoigner te indaale wa àllarba moom nga bàyyi ko bien vrai que taalibe la comme seen mbokk taalibe mais bi maa leen ko wax nag ku ci gis dara nag nag ma jox dara dégg nga ne astaghfirullah li may tooñ rek donc bu ko defee insha allahu rabbi loolu mooy fukk yi nga xamante ni indi woon nañ ko ci baatu ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u ñu indi woon ko ci waaye également tamit li nga xamante ni indi nañ ko ci nu mu tuddati pour luy dundal place wala kër goo xam dafa bëri xëccoo kër guñ naan dañ ko yàq voilà ñaan kër gi dañ ko yàq kër gi dañ ko doon xëccoo avant ñu ko jënd wóorul ku ci dugg mën ngaa am problème mën nga dee mën nga et cetera insha allahu rabbi voilà insha allahu rabbi amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala defal la ci donc lu kawe sa njott donc nii la ñu reprendre waatoon li nga xamante ne moom mooy chamsi asrar bi insha allahu rabbi dinañ di continuer di ko def donc lu mu bon moom peut-être tous les samedis insha allahu rabbi dinañ ko amal buñ mënee tamit dugal yeneen jour ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala dinañ si dugal donc yeneen jour yu dul samedi yi insha allahu rabbi comme ni mu ko waxee su ànd ak ndogalu borom bi yàlla subhanahu wa taala di wax rek yëgalewaat encore une fois li nga xamante ne mooy boutique sunu tawféex waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang bi nga xamante ni mi ngi Kër Massar donc di yëngatu ci lépp loo xamante ne traitement ndoxu siti la traitement hémorroïde waaye ñi nga xam dañu am impuissance faiblesse sexuelle éjaculation précoce insha allahu rabbi ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala buñ ci jokkoog ñun rek bu ànd ak ndogale sunu borom amaana ñu am ci résultat lu mel ni ki diabète ak arthrose ak yeneen insha allahu rabbi bu ànd ak ndogalu sunu borom bu ànd ak ndogalu sunu borom bu ànd ak ndogalu sunu borom amaana ñu am ci résultat insha allahu rabbi lu mel ni tamit effectivement cuuraay yi nga xam ne defaroon nañ ko yi dem ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni dañu umu wala rab sonal leen wala seytaane wala liggéey am nañ ci ay cuuraay yu am solo insha allah boo ko utiliser bu ànd ak ndogalu sunu borom yaakaar naa ci sa yaram même jour bi boo ko suuroo ba pare ba dem sangu bu deful effet nga xam ne gaaw mu gaaw defati effet incha allahu rabbi donc yi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niang moo koy defar ñu koy jàllale teg ko suñuy loxo nag
macha allahu rabbi donc yooyu ñu ngi ci également noonu la amee tamit également li nga xamante ni soigntu bi muy ñi nga xamante ni AVC da leen sonal wala ñoo xam dañu amee hyper wala hypotension également macha allah borom tànk yuy métti yi et cetera am na ci garab yu am solo góor ñi nga xam tamit dañuy ñàkk man yu seen man yu dafa xaw a manqué incha allahu rabbi yooyu it am nañ ci ay solo am nañ ci ay garab yu am solo noonu la amee tamit également ñi nga xamante ni dañuy am maanaam dañuy saytu du ñu yëg bànneex surtout jigéen ñi am infection secret jigéen bi mi ngi fi yaakaar naa dootul lu ñuy présenté 12 coups bi moom yaa ngi woon naa dootuma ko tudd dootuma ko présenté parce que yaakaar naa sax instant bi comme si commandoon dina am problème ndax bu deseet bareetul xam naa problème bi moom dafa mel ni Sénégal ñëpp am problème boobu noonu incha allahu rabbi donc boobu tamit mi ngi fi mais ñi nga xam ne tamit dañuy soxla ay sunguf wala ñuy soxla reen ak bu mu ci mën a doona sunguf boo mën a soxla reen boo mën a soxla boo wootee cabinet Cheikh Ahmed Tidiane foo nekk mën nañ la ko livrer muy sunguf muy reen muy xas ak bu mu mën a doon incha allah moo xam xay la nepp siddéem gollañ dimbali bu mu ci mën a doon rek incha allahu rabbi suñ ci jokkoo ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala def ci ndam léegi yooyu yëpp nag ku ci bëgg ay leeral mën nga woote ci numéro bi mooy 78 nu mu tuddati 77 748 44 99 voilà 748 44 99 donc boo ci wootee rek incha allahu rabbi dinañ la ci jox ay leeral yu gën a yaatu wala nga woote également 78 427 89 23 78 427 89 23 mbaa nga woo ki nga xam ne mooy Baye Arouna Diouf bu sunu tawféex mi ngi également ci Facebook bi Baye Arouna Diouf macha allah loo ci soxla rek incha allahu rabbi da nga ko am ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi tey Chams Asrar lii la indi woon muy premier numéro ginnaaw ba nga xamante ni toogoon nañu as diir ñëwoon si du teyit vidéo yi nga xam dinañ leen ko defal tous les jours incha allah chaque jour di ngeen am vidéo boo xam dinañ ñëw indi ñaari njariñ incha allah rabbi dinañ si waxtaan dinañ kon ne également tamit di def live yoo xam ne incha allah mën nañu waxtaan pourquoi pas sunu biir waxtaan ci li nga xamante ni mooy tolluwaay réew bi et cetera waxtaan tamit ci côté diine ci sunu biir ñun ndaw yi ñu jéem a xool ana lan lañ ci war a gën a mën a defaraat ak ana yan point yi la ñu war a gën a mën a évoluer ana yan la ñu war a mën a moytandiku waaye loolu incha allah comme ni ma koy dañ koy waxtaanee ensemble c'est pas que kenn nag fi nekk moo am xam-xam wala moo mën wala moo xam non ñun ñëpp ci en tout cas yeneen sëriñ yi maay taalibe bi yeneen professeurs yi maay taalibe bi donc xam naa di leen jox dig daje rek incha allah rabbi bu dee ci vidéo yi suba incha allah dinañ amal vidéo waaye live bi incha allah rabbi dinañ leen jox dig daje peut-être mercredi peut-être mais bu nekk du mercredi incha allah au plus tard vendredi si kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala donc ngeen yokk di jàpp ci mbir mi rek donc di partager vidéo yi également mais également ci abonnement yi comme ni ma ko waaj waxee donc may wax loolu di leen wax ne nag lépp loo xamante ni lu jub la rek borom bi yàlla subhanahu wa taala la waaye yéen it également kenn du yéen ci seen i compréhension ndax xel yu sell yi ngeen am moo tax waaye lay dëng yëpp ñu xam ne nag ni ma koy waxee saa su ne ndaw la bu manqué expérience ndaw la bu manqué xam-xam également yàlla na too ko mu bari wax yàlla na too ko mu bëgg wax tamit donc loolu la woon rek di professeur bu matul professeur Yatma Niang donc asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu